أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax a baax di am mbégte lool ci bés bu sell bi di màggalu Tuuba ñu fas yéene yëkkati ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne ni xëy na mënta ñàkk ki koy yëkkati nag mooy seen mbokkum taalibe ñàkk solo di Cheikh Gaynde Fatma Fall di jarbaat ci Serigne Khadim Awa Ba moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara nekk fii ci Canada di yëngu tamit ba tey di jàngal xale yi te ci dóoru daara yi. ginnaaw loolu nag kàddu yi mbégte rek la ci màggal gi nga xam ne ku baax ci moom moo ko santaane woon ngir ñu koy amal bi mu fi jógee sëñ Modou Moustapha wëyal ko bi sëñ Modou Moustapha jógee Cheikh Mouhamadou Fadal ñëw wëyal ko bi fi Cheikh Mouhamadou Fadal jógee tamit Cheikh Abdoul Ahad ñëw wëyal ko Cheikh Abdoul Ahad bi mu fi jógee sëñ Abdoul Khadar wëyal ko sëñ Abdoul Khadar bi mu fi jógee ak Cheikh Salih Mbacké wëyal ko ak Cheikh Salih Mbacké bi mu fi jógee sëriñ Alxaaji Baara wëyal ko sëñ Alxaaji Baara bi mu fi jógee suñu jàmbaar ji ak Cheikh Sidiyal Mokhtar wéral ko ba nii ak Cheikh Mahamadul Muntaxa di ko wér ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool ba naal yi nga xam ne ay waajuram amoon nañ ko waaye ay magam yi nga xam ne wuutu na leen fi amoon nañ ko mu am ci la kaw njottam te ànd ko mboolem taalibe yëpp. màggal gi nag ndimbal la ci ñun taalibe yi ndax sëñ bi nga xamee ne dem na liggéeyal boroomam ba boroomam fay ko moom de bu ko neexoon mën naa bañ a woote waaye woote gi mu woote dafa woote ngir ñun ñu jariñu ci liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey niñ si jariñoo nag ci màggal ko ni nga xam ne noonu la ko diglee mooy jàng alquran xasida def ay sikrullah salaatu ala nabi waaye bernde waaye nag ñu bañ cee ëppal ndax lépp loo gis ëppal baaxu ndax kenn koy defal kenn ku ne xamoon ne li ko boroomam jaraloon kenn ku ne xam ne tawxiid maanaam li mu ko jaraloon ba tax na bis yu mel nii bu ñu si nekkatee li ñu koy dimbale mooy lépp loo xam ne nii ay ndigle suñu borom la ñu nekk si loolu rawatina lu mel ne waxtu julli yi ndax dañuy xool ne bërëb yu mel ne bu ñu si nekk ñu bëri dañuy topp mumbaay mi bay sànq waxtu yi ñu xam ne kooku de nekkuloon foofu ndax moom ak nekkam jamono de lu ko nit daan defal ba waxtu julli jot danaan la nga bàyyi wax na ne sax bu ñëwee fekk waxtu julli jot ngeen dépassé woon loolu danaan ngeen yàq loola ñëwaat ba dem julli ji ba pare kon kooku defe naa ne suñu borom jaraloon na ko kon nag ñun ñi nga xam ne ay taalibeem te nee nañ moom lañ yaakaar kon nag ci loolu rek lañ war a nekk te moom ci lam nekkoon mooy xam-xam ak diine yii ñu nekk ñii yëpp moom nekk ci woon poñatum àdduna yi ñu nekk yëpp nekk ci woon ndax buñ xoolee xasida gi di xaaralu yarkan dama ne xasida boobu toujours dañ ko war di jàngal taalibe yi ndax dafa résumé lépp waaw gàtt na mais dafa résumé lépp kon xasida googu buñ si doon tënku jàpp naa ne danañ gën a jubal danañ gën a tege si yoonu siraatal mustaqim ndax da nga ko dégg ma wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughni wa yunjini da nga ko diggaan mu mel ne luy laaj ana ufaawidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajizal masakin waaw aw kayfa yabxasuni xubbul xutaami ila jiwaari man duruhum rawdu sayatin nekk man naka la may poñantum àdduna fekkee loo xam ne nii maanaam ña koy yoroo seen buntu kër seytaane la kon kooku foofu rek la nekkoon kon ñu gën cee góorgóorlu baax a baax gën di ko dundalee ni nga xam ne noonu lañ ko digalee te bañ cee ëppal ngir ñu mën a jariñu ci yool bi boobu nga xam ne yéene nañ ko waaye tamit ngir ñu mën a dëppoog ngërëmal suñu borom mi nga xam ne moom rek la ñu bëggaloon kon képp koo xam ne ab taalibe nga war ngaa fexe ba ku la gis maanaam du la jaar yëpp sëriñ bi parce que des fois da nga gis koo xam ne fi tudde murit nit mën na faa jaar yëpp sëriñ bi fekk ne na mel a tax kon am murit war naa am noo njëkk a comporté woo war naa am noo xam ne da nga koy comporté woo ngir loo xam ne nii rek da nga koy wax mu yem ci wulaam yi kon nag ñi ngi sant bu baax
di am mbégte lool di ñaan bis bu sell bi suñu borom taw feexe leen ñu fekk ay at yu bëree bëri lépp loo xam ne nii tamit jàng nañ ko ci alxuraan xasida sikurla suñu borom nangul ñu ko te def ko ab yool jotaleen ñu ko ku tedd ki ak mboolem julli yi yëpp kon ñu ngi jégalu ci kàddu yu baax a baax xëy na xaw naa gudd waaye dañuy ñu ngi tuub bu baax a baax xëy na kilifa yaa ngi fi war nañoo yaatal kon nag dañuy taxalu foofu di la sant bu baax soxna Jamila macha allah gis na liggéey bu am solo bi nga def ci xale yi ñu ngi seen sànq te yàlla na suñu borom gën a dëgëral gën laa kattanal bu baax ba nga àgg si yéen kon ñu ngi taxawal foofu jéggi ñëpp wa aaxiru da'waanaa alhamdulilah assalaamu نزفت بناء الليل بالحق ماجدا لفرد على خلق وناء مديدا نويت دوام مسير وسبل خادما لخير الورى منازل مسيم نبي رسول خير عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يعلم نبي رسول خير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di siyaare ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci seen bii di Jamilatu TV di nuyu mbokki taalibe yëpp di jiital ci siyaar bi nag suñu buntu ci kër Serigne Touba muy Serigne Mame Mor Sam moom Cheikh Mamadou Fadal naka noonu di ñaanal xalifa général des Mourides Serigne Mountakha al xalifatul am bi tarixatil Mouridiyya suñ borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. kaddu yi nag daanaka jarul muy bari kaddu yi mbégte la rek ak kaddu yi sant suñu borom mi ñu kàttanalee ñu mën a fekkewaat bés bii di 18 safar muy bés boo xamante ni si ki tax ñu koy màggal muy Seexul Xadim lépp lu mu am ci bés bi la ko amee ndax day bés boo xamante ni si dafa sori woon lool ci moom ba tax na mu ko daan màggalal boromam dem ba lott ci sant ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ñu ko koy màggalale kon bis la boo xamante ni si ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ñu ñuy woowe ay murit bis la boo xam ne waruñ koo yemale ak dara comme ni ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma waxee léegi nag bis la boo xamante ni si dafa am aw màggalinam nuñ koy màggale niñ koy màggale mooy alquranul karim xasida zikrullah ak salatul ala nabi ndax kat ki tax ñu teew fi ci loolu rek la nekkoon ak dundam yëpp ci loolu la nekkoon kon bari na yu ci am léegi yoo xamante ni si damay fàttaliku ay at ci ginnaaw Serigne Ahmadou Rafael moom Cheikh Mamadou Fadal ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi dafa am wax bu mu waxoon boo xamante ni si man ba léegi dafa des ci sama bopp mu di lii xew léegi ci bés bi wuute na lool ak li taxoon sëñ bi digle ko ba mu àgg ci ni bu sëñ bi dellu si waatoon sax dana nañ ko fomm te it man foofa laa nekk ndax sëriñ bi képp ku ko xam ni lépp lu génn suñ boroom bokkul ci moom ndax diiru ak dundam léppam ci suñ boroom la ko defoon kon comme ni ko sëñ Cheikh waxee léegi nañ koy màggale ni ko sëriñ bi bëgg jàng alxuraan zikrullah ak xasidaam yi nga xamante ni si diiru dundam yëpp ci loolu la ko def ak bernde jox nit ñi ñu xewlu waaw ci loolu la sëriñ bi nekkoon ñi nga xamante ni si ñoo fi teewe woon ay jataayam it
la ko njëkke ca sëriñ Modou Moustapha ba ci sëriñ Mountakha mii fi nekk tey ci loolu dong lañ digal la ñuy doon digal mbokki taalibe yi loolu it lañ nekk ñoom. kon képp ko nga xamante ni si da ngaa aju ci sëriñ bi ndax aju ci sëriñ bi yombul sëriñ bi mooy tànn ay waa këram kon bu la yàlla taw feexelee nga bokk ci sëriñ bi moo xam ci deret moo xam ci taalibe moo xam lu mën di doon loolu maanaam privilège la boo xamante ni si yombul kon ku ko am ku ne da nga ko war a défendre te ni nga koy défendre weesuwul fépp foo nekk ñu xam ni yow mi ci sëriñ Touba nga bokk. loolu nag muy loo xamante ni si identité la boo xam ni képp ku di murit ci loolu nga war a tënk ndax sëriñ Mountakha tey mii fi teewee sëriñ Touba képp ku roy ci moom rek gëm naa ne lépp looy sàkku ci sëriñ bi boo ko amul rek ci yow la ndax ku ko gis xam ni bu dee taalibe feese na ko dell te tey moo fi jëmmi sëriñ Touba kon rawatina ñun ñi nga xamante ni si ay taalibe rek lañ kon nañ gën a fonkaat sëriñ bi ndax li Cheikh Mahamadou Fadal waxoon rek dañoo am koo xamante ni si kenn amul kon nag doomu aadama bu la suñ borom jagleelee lu kenn amut da ngay xam lu mu doon te fonk ko bu baax a baax kon ñoo ngi ñaan wax dëgg yàlla kontaan nañ lool ci teewaay bi ñoo ngi fekk sëriñ Abdou Ndiaye sëriñ Mouhamed Ndiaye moom it ak sëriñ Abdou Aziz Diop sëriñ Abdou Baaxe Mbacke moom it ñu koy siyaare bu baax Mbacke Balla di rafetlu liggéeyam lool wax dëgg yàlla moom it ci mbokki taalibe yi ak yëpp ak sëriñ Cheikh Gaynde Fatma kon ñoo ngi sant bu baax am mbégte teew fi àndandoog mbokki taalibe yi li nga xamante ni si mooy suñu mbégte ñun murit kon ñu ngi sant bu baax tey am kontante ndax daanaka kàddu yi moom li ci amoon solo lépp sëñ Cheikh wax na ko kon dañuy jox sëñ Abdou Baaxe rek mu sànni ci ay quelques kàddu incha allah bu ko defee ñu ñaanal mbooloo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa A'udzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki yu baax yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax te di leen bége di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi alxalifatul am di tariqil muride Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi mu yàgg fi lool te wér lool ba naal yim fas yéene naalal maamam yu baax ya ak waajuram yu baax ya mu matale lépp kémtu lay kàttanam barkeb Seexul Xadiim xam naa kàddu yi sang yi dañoo baax rek waaye lépp mën na waaw lépp mën na ndax ni ko sëñ Cheikh waxee ak sëñ Moustapha ñëw gën a leeral lépp matoon na sëkk xanaa lañ cay dolli mooy di ñaan yàlla mu fayal ñu Seexuna Ahmadul Xadiim waaw nga xam ne wax dëgg li may wax saa su ne dafa jël lu metti lépp dékku ko bàyyee ñu feek mbégte mi ak tawféex ak i xéewal dëgg lii ku fi ñëw da nga xam ne ay tawféex i xéewal rek la te lépp moo ko liggéey dékku metti duwaag yëpp bàyyee ñu feek mbégte mi ñu ngi ñaan yàlla mu fayal ñu ko ngeen gi fay ci barkeb Seexul Xadiim moom mi nga xam ne moom la ñu yaakaar ndax ci moom rek la ñu delluwaat waaw xam naa li sëñ Moustapha wax léegi rek màggal gi moom ni ko sëriñ bi santaane mooy jàng xasida jàng alxuraan jàng xasida def ay zikrullah lépp ngir santale ko yàlla ndax bis bi tamit bis bu sant la ndax bi ko sëriñ bi wootee ñëw leen santale ma yàlla la wax waaw ndax ba mu koy njëkk a sos wéetoon na ca lool boo xoolee tey ni mu lawee ca ay jamono wéetoon na ca lool waaye nag lépp day nekk liggéey bu yàlla gërëm liggéey bu yàlla nangu waaw xam naa ne kàddu yi moom dañ koy yemale foofu rek te di jéggalu bu baax a baax ci télé wax gi ndax suñ sañoon dana gën a yaatu waaw yàlla nañu yàlla fayal Seexul Xadiim jërëjëf wali xaada faydan ahjara al-bahra wal-wallah law al-amru wa sukru allazi lam yarahu
يسر الخلان لو سكر مني بعد حمدي مخاطبا بالمنجود لي خاتم أهجل الألام لك السقف والتقديم يا غير زين لدى الواحد القهار رب الورى جلا لك العلم والأهمال والخير كله عليك صلاة الله يا من على الأسلام لك الفضل يا مختار يا غير الورى. الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. di nuyu ñëpp ku nekk ak sa tur ak sa sant di ziare sama kilifa yu baax yi ma fekk sëñ Abdou Baaxe Mbacke sëñ Moustapha Mbacke ak sëñ Gayna Fatma sëñ Abdoul Aziz sëñ Mouhamed Ndiaye sama sang yu baax yi waaw ma nekk seen ndongo waaw ñoom daal wax nañ lépp wax dëgg yàlla wax ma am fu woon yoon sax waaye ñu bànkeelu rek ndax bis bi moo toll noonu muy bisu màggal gi bis bu rëy bi la nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba sëriñam bu rëy bi ñun ñëpp ci xéwalam gi la ñuy lii te xam naa ni xéwal gi lu mu waxoon Cheikh Ibra rek daanaka géej la cay as ci la ñu nekk nii waaw li ci des yëpp yow ma xiyaama waaw ndax suñu borom bi cant dafa nekk jaamu yàlla bu gën a màgg ci jaamu yàlla yi aarifuuni addisul kursiyu aarifuuni an laa tax bu dooni waaye fay nam aarifuuni an laa kay fa tax bu dooni yàlla suñu borom mu ni bala ngeen may jaamu da ngeen may xam waaw te xam gi bindale ba xam yàlla sëñ Tuubaa moo tax waaw daanaka ñëpp mën nañ xam yoon bi waaye péage daa gën a gaaw waaw te péage bi ñu tànn dafa gën a gaaw muy cant waaw ndaxte cant ak tabe ku ni murit rek tabe ngay wax waaw te suñu borom bi lu mu wax maanaam yéen saa lu mu wax yéefar bu tabe sax du dem safara waaw donte ne ba mënul dem àjjana sax laxaraaf la jëm waaw asama ak murit yi la nga xam ni foo fekk ñu ngi di góorgóorlu ci seen kéemtu lay kàttan ci jaamu yàlla ci ak tabe di cant foo fekk ñu ngi cant di berne di góorgóorlu ci yoonu yàlla waaw kon nag di doole sant bu baax ci bis bi comme ni ko sëñ Moustapha ak sëñ Gayna Faab ak sëñ Abdou waxee rek ni maanaam bis bi nekkul bisu puukare bisu cant la waaw muy di jàng xasida di def suñ kéemtulaay kàttan ci zikkar yi ci alxuraanul karim waaw mais nag jamono yi dafa toll fi nga xam ni ñu nekk ci yoonu yàlla ci murit gi ñu koy màggale ni ko suñ Tuubaa bëggee moo ëpp moo tax lépp loo def te sëñ bi nekk ci woon rek yow moom xamal ni yow yaa ko def sa wàllu boppal rek waaw ndax muy ba ci màkkatal mu karam ba fépp foo mënti dem rek ci àdduna bi am na ay yàqkat waaw mais Sëriñ Tuubaa dëkkam bi benn la ndax dëkk bi nga xam ne dañ fay tere tux dafa tere naan dafa tere lu bon dëkk bu amul baar ci monde bi ba mu daj Sëriñ Tuubaa rek ko am te dëkk bu kenn mobal boobu la nga xam titre foncier la ci àdduna bu wërngal këpp ba mu daj Sëriñ Tuubaa rek ko am waaw ba ci sax des fois damay joxe misaal ni oto bi nga xam ne sax amul assurance amul dara di daw bu duggee Touba raw loolu Touba rek la am ci àdduna bi waaw nga xam ni kon bu ñu waxee ni maanaam ku amul këyit ku amul dara boo duggee foofu raw bu la ko diggee fee nga war kaa mën a gëm ndax lii ma lay wax nii maanaam oto bu amul këyit amul dara bu duggee Touba raw kenn du ko jàpp kenn du ko jugé kenn du ko lijjanti ku la ko waxoon ci zaahir te tegoo ko sa bët doo ko gëm de waaye Sëñ Touba lépp lu am ci àdduna am na àllaaxira lépp rek dakaa misaale fii ñuy soog a dem fële kon nag xam naa ni wax ji du gudd ndaxte sama sang yu tedd yi wax nañ lépp waaw su ma waxee rek damay juum salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu أنا
كريم نافع جل عن مثله لنا aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkab Seexul Xadim. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan seen bii di Jamilatu TV di am mbégte bu baax a baax si bés bu màgg bi nga xam ne amuñu lu dul moom di bés bi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ni képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la saa su dikkatee nag ma sant la yàlla suñu borom. ñu ànd ak njabootu Seexul Xadim gu tedd gi di suñuy kilifa ànd ñoom ñëw teew si bërëb bii di Montréal fekk fii waa daayira bi nga xam ne ñooy daayira nooru daare ni bu Montréal ak daayira nooru daare ni bu Longay ñu àndandoo di ko dundal si dundin bu rafet ñu si am mbégte bu baax a baax di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex te nangu liggéey bi waaye ñu fekk fii liggéey bu sedd suñu xol boo xam ne mën naa ne jëmm ji ñu jàkkaarloo dafa bokk si ñi nga xam ne ñoo ko doon taxawee muy xale yi nga xam ne ñoo juddoo si dëkk bi di ndaw ñoo xam ne ñu mat a taxawu lañ damay wax ne mag ñi moom seen wàllu wéy na waaye liggéey bi li si ëpp solo rek mooy li jëm si wàllu ndaw ñi ñu fekk fi nag loo xam ne lu sedd suñu xol la loo xam ne lu dalum xel la te di leen ñaanal rek suñu borom defal leen tawfeex kàttanal leen ba ni ñu ko bëggee rek suñu borom dimbali leen bañ yeggale ko fu kawe seen jot ndax képp koo xam ne dugg nga si biir salle bi gis sànq xale yi nga xam ne ñoo fi teew kenn ku si nekk di wuyoo tur bu baax di roy mag ñi nga xam ne ñooy suñuy référence di commencé Cheikh Mouhamadou Moustapha ba Cheikh Mouhamadou Mourtala ba si sëtam yu baax yi nga xam ne ñoo ko fi wut si ginnaaw bi Cheikh Serigne Alaaji Baara suñ Sidi Muxtaar ba si Cheikh Mouhamadou Muntaxa nga gis melokaan bi nga xam ne moom lañ amee ak kàddu yi nga xam ne maam royee nañ ko si seen kilifa yooyu noonu di ko ñu leen koy naamtal ba tey ñu taxaw fii si digg mbooloo di ko génnewaat loolu dafa mat a dalum xel loolu nag rek mooy liggéey bi kon di leen si soññ bu baax a baax tey di leen ñaan suñ borom kàttan na leen ba liggéey bi fi nga xam ne am ngeen yéene yeggal ko suñu borom dafa leen tawfeex ak xéewal yoo xam ne doo leen tële dara ba lépp loo xam ne bëgg ngeen ko si rek incha allah suñu borom dina leen jàpp na lépp ba ngeen mën kaa yeggal bu kawe seen jot comme suñu kilifa yi nag dañoo wax ji moom suñu kàddu di si gëdd dañuy sant yàlla bu baax a baax rek di gërëm suñ Tuubaa bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñu ngi ziare mbokk jullit yëpp ziare sang yu tedd yi ñu fi nekkal di si tudd Serigne Moustapha duñ ko tuddee daanaka yóbbaal na ñëpp di ñu ko yàlla baaxal ak mbokkam yëpp di soññee sama kàddu bi ndigal rek lu mënta ñàkk di wax ne fii ci Montréal comme adduna bépp sax laay wax ñu ko fi amale lu ko lañ ko fi amale màggal gi mooy sant la sëriñ bi boroomam sant nag ci la lépp nekk sant moom mooy mbootu sëriñ bi mooy wax rek ne li ñu ñàkk a xam waaye sant ci la sëriñ bi rawee ñëpp parce que jëf dafa neex waaye jëf ngis tànn ci yomb waaye sant mënut ànd ngis tànn parce que sant jox nit mu lekk boo xasee ba lekk bu nag wala nga def ay actes yu bari ngir nit ki bëgg rek ngis tànn yomb ci daal moo tax muy mbon mi ñoo xam ne fii tamit ci Montréal ñu ngi ko fi amal ànd ci ak sëriñ bi ak mbooloo sant yu baax yëpp ak daara yi nekk fii yëpp rek man nag kàddu gi moom dafa xaw a defet noonu moo tax léegi sëriñ bi xoole bi sala rahmatullah ربي فوق
asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di jiital ci nuyu bi suñu xalifa général man la soxna Waalo Mbacké bokk ci daayira Montréal tey nag ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di wax ak yéen ci màggal yi nga xam ne ku nekk xam na ne loolu moo ñu fi dajale ñu bis boo xamante ne nii ñun murid yi moom lañ am parce que suñu sëriñ ba moom lañu joxañ mu ne nañ ñëw santale ko ci yàlla di ci soññ sama bopp di ci soññ mboole moom murid di ci soññ mboole moom jullit di ko tàmbalee ci sama bopp di wax ne sama mbokk murid yi buñ yem rek ci lekk beek naan beek waxtaan yeeg reetaan yi dañ si boole jàng alxuraan dañ si boole jàng xasida dañ si boole tudd yàlla jéem a def le maximum ci tudd yàlla parce que sant yàlla gi buñ jàpp rek ne ci lekk geeg naan geeg xawaare bi la yem donc jàng yàlla bi moo ci ëpp solo donc ñu ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ mbokku taal bi yëpp naa ñoo ñu wàccee kàddu bi foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu di ziare mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi maa ngi tudd El Hadj Birahim Ndiaye ñu gën may woowee Maam Thierno maa ngi nekk daayira Nuuru Daarayni Longay am taw féexu di jiital responsable commission communication commission bi nag yàlla def na ni maanaam ñu ngi ci liggéey ci ndigalu ak njiitu jëwriñu sëñ Moon Njaay moom mi nga xam ne moom moo jiite daayira bi donc daayira bi nag dafa bari ay commission ba ci commission sociale bi nga xam ni yow soxna Jamila yaa koy jiite te ñu ngi la ciy sant bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi ngeen ciy def wàllum màggal gi nag yaakaar naa ni màggal moom mooy yittewu murit parce que sëriñ bi ba ko sunu borom tegee yenn xat-xat yooyu noonu moom da cee sante sunu borom maanaam mu dem exil en 1895 ñibbi si 1902 loolu ba mu amee dafa ñëw ne bés bi saa yu delloo seetee bëgg naa ci ngeen santalee ma ci sunu borom te nan ngeen ma ciy santalee sunu borom mooy maanaam jaamu yàlla mooy jàngum alquran mooy jàngum xasida mooy bernde mbokki taalibe yi ñun nag fii daayira Nuuru Daarayni Longay nekk ci Montréal ñu ngi koy bokk waa fondation Nuuru Daarayni Montréal nga xam ne saa yu bés bi ñëwee ñooy àndandoo bés bi lépp loo xam te nag day nekk ci wàllum communication audiovisuelle ñu ñoo koy liggéey ko waa Montréal def ay communication via des vidéos et puis gën a soññaat mbokki taalibe ci li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg màggal gi et puis en parallèle aussi ci jouru màggal gi jéem a yaatal liggéey bi ci xarale yi nga xam ne ñi nga xam ni am nañu yéen a teew te mënuñu teew ñun dinañ ko mën a teewee donc def tam benn programme boo xamante ni dina permettre à tout un chacun xam ban waxtu bu jotee lan mooy am ban waxtu bu jotee lan mooy am ba bañ fiy jógee loolu yéen nag loolu la lay indi loolu day indi maanaam ñu gën a mën a ñogal jàngale moom sëriñ bi parce que sëriñ bi ci boppam moom moo ko jàngale moo tax lii daal moom mooy li nga xam ni moom mooy yokku màggal bi di ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex bépp jaamu yàlla buñ ci def yàlla nañu ko suñu borom nangul di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal tamit sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul suñu borom fayal ñu ko di ko ñaanal Cheikh Ibra ak mbooleem jullite ak mbooleem mbokki taalibe bi asalaamaaleykum wa rahmatullah